kon nag mbokk yi kenn ku ne mën naa jotal mbokkam nun yaakaar Sëñ Tuubaa nun jullit ñi nun ahlu sunna wal jamaa tënku nañ ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wasallam xool gis boor wari gisoo nga matal fanweer jëfe nañ ko mu dëppook ndigal lu nu Sëñ Tuubaa joxoon folli sa nopp tappal sa bët gis nañ ñu wér ñu wóor ñu nu doy nee nañ gis nañ ko sëriñ bi joxe na ndigal ne suba la ñuy wari kon nag mu ngoog yàlla na yàlla jéggal te yërëm nu jéggal suñu bàkkaar yëpp ak rëcc ci yëpp te nangu lu weer wi liñ ci def ci ay jaamu yàlla lépp nun taalibi Sëñ Tuubaa yi nag ñu fab loolu lépp jox na ko Sëñ Tuubaa addiyee mu gën a sakkan ci noonu kullu aamin wa antum bi xayr ñu ngi jéggalu ñëpp di baal ñëpp àq. Isaaxa maa ngi ziar vidéo bi nga ma fii dugal de man awma ci benn problème waaw waaju taxaw ci biir jumaa di kàbbar di julli moom kooku moom dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla nangul la muy def waaw audio boobu ma fi dugal laa wax ci ak vidéo boobu ma fi dugal wax ci kooku toog ni képp ku faatu ci yéen buñ la mënoon a gis ba laaj la ngay wax mooy jotoo gis seen maam ndax bëy di ñoo la ràmm xam nga wax jooju moom du dëgg ay kàcc la lu tax ñi woo cee wax lu tax ñi woo cee wax ki toog di sosal yàlla ak di sosal yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu dee li ngay woote dëgg la ci yow ci wàllu diine da ngay ñëw duut ci baaraam ni lii du dëgg weddi ko mais bul ñëw di jéem a ruube ak di jéem a wax ay wax yoo xam ne yi jëmul fenn la waaw ku tuumaal yàlla dañ lay weddi ki toog naan bu ku faatu ci yéen ku bokk ci ñun boo faatoo buñ la mënoon a gis ba laaj la da nga naan jotumaa gis seen maam parce que laata muy ñëw bëy di ñoo la ram loolu du dëgg loolu saxul ci diina ji ku ko wax waxoo dëgg waaw kaay leen weddi ko ngeen fontoon nit ñi rek li ci des mooy audio bu zone boobu weddi ko audio bu zone boobu weddi ko parce que xam nga ni audio bi moom jaaduwul waxi bokkaale la ay nit jaamu yàlla ci koor gi ba koor gi jeex nga ne nañ taxañ lépp jox sama maam addiya loolu mooy lan loolu mooy lan jaamu yàlla ba koor gi jeex nga ne léegi nañ taxañ lépp jox sama maam addiya ndax mu gën a sakkan loolu fan la ko yàllaa ko yonentam jàngale bu leen ñu fontoo sëñ bi il faut ngeen xam ne ay problème mu julleeg problème mu jàngal xuraan ak problème mu jokk mbokk ak problème mu joxeeg yooyu yëpp amu leen ko waaw yéen a ngi julli yéen a ngi jàngal xuraan yéen a ngi jokk mbokk vraiment xam nga problème mu pas-pas ngeen am lii dafa war a leer ci seen bopp problème mu pas-pas ngeen am ndax maanaam li yàlla jagoo yelloo ko da ngeen ko nanguwut a jox yàlla mu leer lii mooy wax ji ndax da ngeen di bokkaale yéen ñu ndaw ñi taxu leen may wax mais seen ponkal yi ñu ngi leen fii di leen dugalal ay audio yoo xam ay audio yu bokkaale la mu leer naan ñi ngeen di bokkaale waaw topp ci ginnaaw nit kuy bokkaale nag boo ko dee def muccagoo ci bokkaale ndax koo xam ne yow ñimewoo koo weddi pas-pas bi nga am ci moom mooy melal ni néew ci kanamu ko kale sang lu mu mën a wax yow amoo fitu weddi kay loolu boo ko dee def muccagoo ci bokkaale ah seen coow lu bari lii jéem a weddi seen gaay yi moo ko gën parce que boo toppee ci ginnaaw nit koo xam ni la muy wax dara wéru ca da nga koy weddi xamal ko ni ko sëñ bi li ngay wax dara wéru ci sharia waxul loolu mu xam boppam bu ngeen leen weddi lu ñeneen weddi leen rek parce que lii ñuy wax moom dara wéru ci xam nga ni ko toog sëñ bi nit ñi jaamu yàlla weeru koor ba weeru koor yu jeex nga daan ne nañ ko dajale jox sama maam addiya loolu mooy lan nañ ko dajale jox ko sama maam addiya loolu mooy waxi lan waxi dof yooyu mooy lan ay sëñ bi loolu yellul ci génn ci gémmiñu sëriñ ab sëriñ war ta wax loolu nit ñi dañ leen war a delloo ci yàlla jàngal leen tawxiid jàngal leen tawxiid mu leer mais nit ñi woor ba koor gi jeex nga taxaw naan nañ ko dajale jox sama maam loolu waxi dof yooyu mooy lan sëñ bi wax leen ci loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullah andi jëm Tuuba xam nga li gën a garaaw mooy audio yi moo leen di ràngati maanaam kii fi mu toll nii ku ñuy topp la ci seen bagage te waxi dof rek lay wax maanaam ñun ñi yaakaar bàyyi diw
ñun ñi yaakaar bàyyi diw kuy yaakaar da ngay yaakaar yàlla yàlla la ñuy yaakaar gi aju ci jaamu kooku yàlla rek lañ koy def yaakaar yàlla rek lañ koy def moo tax wax ji mu wax fii waxi dof la ñun ñi yaakaar bàyyi diw waaw ana yàlla koor gi moom yàlla lañ ko doon defaluñ ko woon maami kenn ci ñun ndax doomu aadama amul maqaamay santaane koor yàlla rek moom moo santaane koor gi te moom lañ doon wooral moo tax gis nga ko ba mu demee bay jeexal waxi dof la waxaat mooy yàlla nañu yàlla jéggal yàlla nañu yàlla yërëm waaye loolu lépp nañ ko jëlaat daal di koy jox addiya diw sàngam mu gën a sakkan ci ñun woor gi nga xam ne moom nga doon woor loolu du sa alal yow du sa moomeel alal yàlla ndax yàlla moo la ko sant ponkub lislaam la kon du loo moom ba di ko joxe addiya bi ci des mooy ay tuyaaba kenn du ko joxe addiya man amila salihan fa li nafsihi la yàlla waxul fa li abihi waxul fa li jaddihi fa li nafsihi kenn ku ci nekk la nga jëf ci lu baax yow la ko yàllay bindal te wala taziru waziratun wisra uxra yàlla du jaawale jëfi kenn ak ka ca des kenn ku ci nekk la nga fàggu ci say téere lañ koy bind kon jaamu yàlla ba pare daan ni nit ñi ñun taalibe yi bàyyi diw yi lañ jaamu yàlla ci koor gi nañ ko dajale jox ko bàyyi diw addiya ndax mu gën a sakkan ci ñun loolu waxi dof la ñii nag ñoo leen di ràngati di leen bokkaale loo di leen dugal ci ay genre terme yoo xam ni kenn xamul lu mu doon wallaahu almustaan salaamaaleykum wa rahmatullah andi jëm Tuubaa ñu ngi leen siyaare rek baax xam ngeen ni paa yi moom mooy loolu ndax nit moom bu fekkente ne daa wax ne ku faatu te bokk ci ñoom maamam dana la fekk ca bàmmeel ya di la ramm su fekkee maam ja amul jot bëy di la ramm xam ngeen ni loolu moom wérul ci shariatul islam te ñu bari ci yéen lii dañ koo gëm ñemewuñ koo weddi moo tax lu mel ni wax dëgg yàlla aw nit suñ ko mënee gëm nekk ca wax dëgg yàlla yeeyoo nañoo ñaanal bi ci des mooy bu ngeen seetloo vidéo bi ki doon wax ndeysaan góor gi gis ngeen ko am màggat la de ngi wextaal ak be jaaw waaye bi waxee ba yàggal dana ci darajay bàyyi diw waaw ci darajay bàyyi diw nga xam ne yàlla li muy def defu ko ci darajay kenn maanaam lii mooy seen problème mooy pas-pas da ngeen am problème mu pas-pas quoi donte suñ leen koy wax nag da ngeen di mer mais loolu mooy li fi nekk ndax seeni baay ak seeni maam ñoom ñoo koy wax ngeen di dégg bu dee yéen gone yu ndaw yi ci whatsapp bi di yappar yi moom taxu leen may wax waaye paa yi di wax moom paa yu weex tàll ak bejaaw lañ te dégg nga bokkaale gi waaw lu ñu wax daan ne ci darajay bàyyi diw sànq dégg naa kenn ci yéen mu wax ba yeggal daan ne suñ koor geeg yëpp nañ ko def addiyee suñ maam ndax mu gën a gaaw xam ne googu tumuranke tawxiid doy na war allahu akbar kon yàlla na yàlla defal ñu hidaaya defal leen ko problème bi critique na trop yoon woo xam ne ndaw ñaak góor ñaak jigéen ña mag ñaak ndaw ña ñëpp ay bokkaale vraiment doy na waar xam na yàlla musal ñu ci seen yoon wi ak bokkaale yi doy na waar yàlla li muy def defu ko ci darajay kenn
loolu na ngeen ko bàyyi xel yàlla li muy def defu ko ci darajay kenn ci coobareem la koy defee amul lenn lu yàlla di def ci darajay kenn ci coobareem rek lay defee waaw wax leen yàlla lim moom xam nga magum jëmm ku ko dégg mu nit ñi woor ba koor gi jeex mu naan nañ ko taxañ jox ko suñ maam waxi dof yooyu mooy la woor loo xam ne ponkub lislaam la yàlla moo ñu woorloo yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun loolu la yàlla wax dafa farataal ci ñun koor léegi benn paa moom toog naan nan ko dajale jox suñ maam addiya waxi dof yooyu mooy la bu leen fontoo nit ñi bu leen fontoo nit ñi il faut ngeen respecter charia di tënku ci texte yi waaw di wax ju jub juñ mën a xam mais toog naan nañ ko dajale jox ko suñ maam addiya waxi dof yooyu mooy la ñi ngeen topp sëñ bi dañ leen di ràngati rek im leen a toppee alxuraan ak sunna moo gën ci yéen maanaam sa waay sa classe gi taxuñu may wax de yéen gone yi ci whatsapp bi moom taxuñu may wax parce que ñi ngeen topp ñoom seeni résultat mi ngi noonu seeni audio ngi noonu ñooñu ngeen topp seeni résultat ngi noonu ñoom seeni wax bokkaale la ak i bidaa ak i xuraafaat moo tax yéen gone yi di yappari ci whatsapp bi man taxu leen may wax audio yi li ma bëgg mooy nga joxal ma ko sa waajooju ni ko mu bàyyi waxi bokkaaleem yii te bàyyi nit ñi mi ràngati jaamu gi ngay jaamu yàlla moo ko yeyoo sa maam amu ci dara sa maam bindu la sàkku la moomu la xamul sax ne yàlla bind na ko mel ni yow koor gi alali yàlla la yàlla moo la woorloo mooy fay koor gi kon la nga xam ni moom yàlla nga koy defal kooku keneen amu ci cër ba nga naan nañ ko taxañ jox ko suñ maam addiya seen waxi dof yi bàyyi leen ko te yar nit ñi ci tawxiid moo gën